أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته waa daayira jëf jël mbokkum taal bi Abdou Lahad Ndiaye moo leen di nuyu te di leen siyaara te di leen ñaanal ci daraje Serigne Touba sunu borom dafa leen faju aajo te dafa ko mboolem jullit yëpp bàcc Serigne Touba Cheikh Ibra tey jéggalu baax géej a tàbbi gi Serigne Xaadim maa ngi lay jéggalu bu baax baax Baye Moussa Baye Njàmbe sama jëwriñ ñu leen di siyaar di leen jéggalu baax tey sàkku ngeen jéggalu ñu ci gën ñoo tàbbi lool ci liggéey bi waaye na xaw a xat lool rek ko waral waaye ñu ngi koy tuub bii di talaata jëmm ju sell di ko waxtaane waxtu wu jot moom di ko bokk ak sëriñ Mourtala Dia ñu leen di siyaar baax a baax xanaa ñu indi ay kàddu yu gàtt rek tuubale ko daara ji ci jàmbaar joo xam ni ak njàmbaar foog takk weesu na ko bu ñu nee jàmbaar nag waxuñu ki dàq xeex waaye dañoo wax ki dàq jëfal yàlla mooy jàmbaar mooy maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp jëmm jooju nag doon koo xam ni ku suñ borom may la may goo xam ni duñ ne sax ñu mu ko may bëri waaye da koo may moom dong xamuñu ku mel ni Cheikh Ibrahima Fall ci kaw suuf xamuñu ko damay wax ne la dalee ci aadama Abu Basar ba ci Xiisa wenn xeet wu fa sa jaar woote jëm ci yàlla am jëmm ju mel ni Cheikh Ibrahima Fall amul ñun dem jar si xool ko tabee ne moom te mu see su ko gis ci àddina ko tabee ne moom mu see su ko gis ci àddina saxaaba yi lañ daan tabe Cheikh Ibrahima moom dabuñu ko woon ku ko mas a dab amul waaye nag ak oyofam dama ne simmi say dal ak sa mbaxana raam joxe sa bopp addiya joxe sa bopp àddina ak àllaaxira ci Cheikh lañ ko mas a gisee laa wax ginnaaw saxaaba yi te saxaaba yi sax bi ñu ko defee pare dañoo amuk tànn Cheikh Ibrahima bi ñu ko defee daa mutul ak tànn ci boppam moom kon bokkul lan mooy ak tànn mooy joxe sa bopp te amuk tànn sa bopp nag boo gisee la jaxal nga def ci xalaat Cheikh Ibrahima amul woon loolu maam Cheikh Ibrahima moom ba mu joxee boppam dafa wax ne bu ma fekkoon sëriñ bi yor butéelum ñollu damay jàpp ne alxuraan waxu dëgg waaye li mu def noonu la moom kon moom foofu la yem ku mel ni moom ci bëgg doomu aadama tam xamisu ko ndax ba ci tubaab yi ci boppam dañ koo fonkoon fonk goo xam ne ak bëgg nitam taxoon ñu fonk ko bañ dem ba kiy tuddee seeni doom kon fonk doomu aadama foofu la waaye doonu nit ku am xam-xam mboolem xam-xam yi ñu bëgg ci kaw suuf mboolem xeetu xam-xam yi ñu bëgg ci kaw suuf maam Cheikh da cee géeju woon ba ci des mooy dafa xamoon liy doxal am réew mais am réew lan mooy doxal am réew da ko doon dund day wax ne Sénégal ëpp bari na lu ñu doxal jamono ji lu ñu bëgg a doxal Cheikh la jàngale woon na ko ba dem ñu fi nekk di yambar ba tubaab bi jël ko yóbbu ko di ko doxalee seen réew ñun ñu toog di xoolee mooy defar suuf xam njariñal suuf defar suuf moo tax Cheikh la fu mës a dëkk suuf soosa da koy tiitir force baajo ko boo def ko ci wutuloo comme que mas a jox dafay baajo du loxo jaay moo tax mbooleem ki kilifa diine ci réew mi Cheikh la ëpp suuf loolu tamit dama ta bàyyi xel fi gën a riis ci Sénégal maam Cheikh ko moom aw turam ma ne ci kayit yi muy fii pale fii di Macky Sall yeewoo ak njabootam tey demal Lambinaas demal Ndar demal Daaru Bayle demal Madina Fall demal kër Cheikh demal kaw Sara boo demee Mbàkke Bawal teen ba Cheikh la gasoloon kër ga Cheikh la dëkkoon teen ba Cheikh la gasoon loxo boppam boo dee mooy mairie Mbàkke tey teen baa ngi ci biir mairie Mbàkke tey kon Cheikh dama ne dafa xamoon njariñal suuf yan suuf moo am njariñ ëllëg da koo xamal kon jëmm ju mel noonu bu ñu ko amee war na di ko waxtaane nag da ngay dégg ñu ne Ibnu Hanbal nee na wala jëf na nangam Ahmadu Rafaahi jëf na nangam ku ne si Ahmadu Badawi Ahmadu Badawi si Abdul Xaadir Jeylaani ku nekk ñu indi ko ne jëf na nangam a dem jëm waaye nag war nañu indi suñu waa ji tamit wane li mu def dana xam ne kenn mënu ko nag lu coono bari nag kenn du ko mënut nag moom loolu tamit day mat a bàyyi xel waaye ba mu ganee jamono ca melaw woowa
xam ne dañoo njar jëpp dañoo xaw amul jaaxle ndax seen dooma wala seenu sët ndax maam say fala ci saana muy njare sëñ mu duraqeya di waajuram mu gane ci diggante gane jamono ci diggante ñaar ñu sell doo xam ne soxna maam say lépp ci àlli way seex rek moo ko soxna maam say nam njaay moo ko jàngal kon kooku dañu ak réer waaye ba mu demee ba war a dajeeg borom jamono nan la def daa jug wëri ko waaye nan la ko wëree loola bu doon dañoo toog di xalaat rek di wax ji mën naa wuute lool waaye sëñ Musaa Ka dani ko mu tëdd bëgg di listixaar bët set mu xëy ba tisbaar sëriñ Maxtaar Touré fajaar leeram nga war ko ay pexe Maxtaar Touré nga yenu joor yanu ko jëm Mbàkke Kajoor sëriñ ba yónni nu ko fabuur Seex la toppa ci fexe mu gis fa Seex Adama Gueye sànni mbiram daldi fa ngay mu wan ko Bamba mbër mu rëy sëriñ ba naan ko fa fexe wax ko tegtale fa moom kon kooku umpaniwul sëriñ Tuubaa bi ñëw sëriñ bi wan ko la fa moom mu xam ne gis na ko mu fa bi mbiram daldi joxe kon kii moom dañu doxul woon ci ak riir jàq bàyyi ba mu dikkee dafa sensé dafa ñëw sensé li tax ñu war a xam ne Seex Ibra ak Sëñ Tuubaa suñu borom ma ne programme indi leen bi mu dikkee dafa sensé mission bi fi fekk lekk ndoog sëñ bi toog ndoog sëñ bi waxtaan ndoog sëñ bi garan place ci wetu sëñ bi loolu lépp da ko rakkal te xoolu ci woon mbokki sëñ bi ak rakki sëñ bi magi sëñ bi nag moom ñëpp la ko tere woon waaw bañ des mooy ndigalu sëñ bi amatul xalaat ñu tuddee ko ab dof moo tax mu ne ba mu ñëwee Mbàkke Kajoor ay jégul dog boobu kon nga gis ne kon bi mu sooboo ba far jiitu leen Bàmba ne kii ëpp na leen leeram gu réy gi wër na leen fu mu dool xol benn wax na wax na ne kon tuuti mu dem fekk sëriñ ba lem mbiram ba kenn mos ci baat tam la dul ci bés ba ñuy texee dama ne lii bu doon jamono jii lañ ko wax dañ naan si Musaa Ka dañ koo ger waaw jamono jii nit ñi soxor na soxor goo xam ne moom iñaan gi dal yenn doomi soxna yi ma gis ci réew mii bu doon jamono jii la olofal bi si Musaa Ka bind ko ñenn ñi ci daan taxaw ne lii moom ay dóor la moom waaye ndokk ba ko si Musaa Ka yi bind booba moo Cheikh Ibrahima Fall dañ fay nekk di wut yàlla muy wut yàlla jaar na Cheikh wut yàlla mu dem ba xam ne kii kenn melul na moom bind olofal waaye ko loolu rek waaw te moom ci boppam dafa waxoon ne ñaan naa sama borom day ne ko fii ba buftu bi wal fépp fu sëñ Bamba samp mbër nag ma may kàttan ma samp mbër ci wet gëm di ko liggéeyal loolu nag ku ca sëñ Cheikh jëmb mi doyut ak njaboot Cheikh Ibra gi fi mas jaar dara dootul doy gis nañ jamono jii li fi nekk ci wàllu joxe ay tabaski Baay Faal yëpp taxaw kon moo tax damay wax ne bépp Baay Faal boo xam ne joxewu ay tabaski waroo tabaski yow sam tabaski da nga ko war a buub yóbbul sëñ bi ndax moom ñàkk jomuk Baay Faal moom weesu na egg na ci ne fam la fi mu commencé mooy ay tabaski jot joxewoo ay tabaski joxoo sëñ Tuubaa am tabaski bu pare bëgg rey am xar yow loolu moom ci ñàkk jom gu métti la moom waxuma ko nag de saa waxi Cheikh Ibra loolu daa mat a xam am na tamit ñuy sikk sàkk tabaski ñoo xam ne sax ñi ci njabootu sëñ bi leen bokk di ay murit waaye képp ku sikk sàkk tabaski mën ngaa sikk sàkk koor ndax jenn ndigal la sëñ Tuubaa ko jox Cheikh Ibra Fall mu jëfe ko weeru koor sëñ bi moo sëñ Tuubaa moo ko woo ba mu ñëw mu ne ko gan day ñëw ganeel ma gàttandul ma ko te gungeel ma ko te berndeelal ma ko maam Cheikh Ibra génn ne seen yaram xam nga lu muy wax mu ko dee mun ko weeru koor sëñ Bamba nee na ma weeru day feeñ tey ay tabaski nii sëñ Cheikh Ibra yónnee ci sëñ Tuubaa laaj ko ne ko ba xam am naa ndigalu tabaski sëriñ bi ne ndawala boo demee ne ko la fa ne na ma ko indil su jógee ci jullukaay lu ma fekk na ko terloo fa la loolu jógee kon maam Cheikh Ibra deful lenn lu jiyoog ndigalu sëriñ Tuubaa te boo dee si Alaaji bind ne sëriñ Tuubaa nee na Ibrahima Fall damaa teg fa ma yàlla teg na ko Ibrahima Fall ma ko woon ba mu ñëw man ko yàlla mi taxoon nga toppa banaaw ko ak yeneen du tax mu jéggi tànkam dellu ginnaaw lu toll ni tafatal ay ni waaye la ma ko ca fayee de mooy su xëyin wan ma ginnaaw ñu ko gëm kenn du ko woon ginnaaw ca lu wax ne sànni teg naa ko ci mbaq sànni ko foo xam ne jàmm yàlla dootu eggali génn góoru yàlla kon maam Cheikh Ibrahima Fall mii nañ ko fonk nañ ko wormaal waaye ñun ñi ne ay Baay Faal lan tamit nan ko wormaal ndax damay wax ne nit a ngi ŋàññi Cheikh Ibrahima Fall kam gisa waaye lay Cheikh Ibrahima Fall ku ko jàkk amoo fi ñaan damay ne Cheikh Ibrahima kenn yóbbu ko laa wax barke Cheikhul Khadim maam Cheikh Ibrahima Fall jëmmi Cheikh Ibrahima ñu teg ko rek
ci place nga ne ko jàkk xool ko xam nga ni kër yóbbu ko. kon bu nit yabee Cheikh Ibra lu ko waral mooy ñun ñi naan ay Baay Faal lan sunu doxin fa nit di jaar yab Cheikh Ibra waaye gàcc ngàllaama serofat. kon ñun Baay Faal dañ góorgóorlu ci jëf ci joxe addiyee Baay Faal day joxe addiyee ñun góorgóorlu ci maandu nan nu koo jaamu yàlla nan na ko Cheikh Ibra ko doyoon waar la. am na ñoo xam dañoo wax ne ku mel ni sëñ maam ngu nañang mi nga xam ne moom ak mujjëm sax doon julli moom neen li ko gën a yéemal Cheikh Ibra mooy Cheikh Ibra dawul lekk neen daanaka moom xuma fu mu daan lekkee ba daa xuma koor lay dëkkee xuma lu xew boole du nelaw guddi xam ne loolu yóbbu woon na ko moom ci farlu goo xam ne mosee su ko gis. boo askanee la sa bopp ci maam Cheikh Ibrahima Fall bul yaafus bul yàmbaaral bul yàmbaral bul yàccaaral bul bàyyeeku wóoru ab Baay Faal du bàyyeeku ab Baay Faal foo ko war a fekk daa war a jot nepp socce di xaar ndigalu Sëñ Tuubaa jóg mu jëfee ko te mooy dàggasante yi ak werante yi ak xuloo yi ak saagante yi ak yëpp nan ko moytu te dox jëm ci rek maam Cheikh dafa waxoon ne doom lu àddina riir yeneen dee leen jëf rek te bàyyi wax ji damaa yéen fa yàlla fay gis ma fa ñu fay kenn kuy wax jëfkat yi doom laa gis ko koy fay néew ma duñ leen fay nag waaye kon ñoom leen mujjee fay te njëkk a séddoo gën a wóor kon ñu ngi jéggalu waa daara ji ñaala ñëpp jàmm wasalaamaaleykum wa rahmatullah si xaarim ñu lay siyaar baax tuub naa baax waaw laaj bi de xanaa moom am na solo lool ok maam Cheikh Ibra wax nañ ne daana ko def daana dem ci jullikaay bi ànd mbooloo mi bu eggee daan mbooloo ba lu bari lool dafa sàppeem taxaw fa su jullee pare wàññeeku wax nañ daana ko def bu pare saafonteeg njabootu sëriñ bi ak seexi sëriñ bi saafonteeg ñoom dellu njabootu maam Cheikh Ibra itam daana ko def waaye am na ñu ko daawul def Sëñ Fall Mbawar bi wax nañ daaw ko def daan bàyyi bu ñu jullee pare mu wër jumaa ji moom wër jumaa ji bi Sëñ Fallu jullee pare mu wër jumaa ji ñibbisi waaye nag ba léegi nag moom njabootu Sëñ Tuubaa gi Cheikh Ibra ñëpp koy def mooy àndandoo dem ci jullikaay bi bu ñu paree saafante siyaar njabootu Sëñ Tuubaa gi jaar ci xalifu Sëñ Tuubaa bi xalifu Cheikh Ibrahima Fall bi siyaar ko jox ko addiya ñu dellu seeni kër waaw loolu moom lu ci saan la fi nag loolu lu xoromu la ndax bàyyi faratay def sunna moom daa xoromu lool waaye noonu la ko maam daan defee waaw noonu la ko maam daan defee waaw ñu ngi jéggal lu baax a baax